dal leen jàmm seen chaîne YouTube Luc Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. di ziare ñëpp kay na mu mel ni kon ni sëñ waxee rek xam naa ne kon dañuy tàmbale ci loolu mag ñu daan tuddee ab saay-saay rek ñu gën koo xam ci unk loolu sëñ Saliou wax sëñ Bassirou Mbacké unku ñaare boo ko bëggee rey dangay gis genn bi day dem day daa dagg waaye genn boobu tam bu daggee bu defee ab diir da ngay gis day saxaat moom daa bokk ci liy saxaat daa bokk ci cër yi nga xamante bi maanaam genn bi lu ci dagg boo ko bàyyee ab diir day daa daggaat day daa di saxaat. kay day sax moom kon bokk ci li nga xamante bi tamit rab la woo xamante bi guddi la gën a soxla ci génn ko bokk ci li muy lekk luy dund ay dundat lay lekk waaye mën naa muñ ab xiif nag lu yàgg bokk ci rab yi nga xamante bi tamit bëtam yooyu ni muy gisee kanam gi noonu lay gisee ginnaaw waaw moom du rab yu ges war a xool ci ginnaaw di ges ni muy jàkkaar lool li muy gis bët yi noonu lay demee ci ginnaaw waaw comme ni gëmmel ni dafa koy comme ni si ndax di def itam si ndax itam bët yi da koy yóbbu ci ginnaaw di ko yóbbu ci kanam waaw kon unku bokk ci booy xool tamit yaram wi yëpp poson la tànk yi tamit buy yéeg dafa am kol moo tax daanu yomb ko fu mu teg tànkam day mel ne kol bu fa téye moo tax verre bi miir bi ardoise bi yëpp benn ci bokk ci rab yi nga xamante ni mën ngaa defar sa néeg ba amul benn bën mu dugg ci bokk ci ay kimtaanam nga defar sa néeg ba wóor na la fii dara xaju fi waaw mu bees teq nga toog lu yàgg ñëw fekk fa unk nekk loolu yàlla may na leen ndax seen bët boobu fu mu xaj seen jëmm ji xaj na bokk ci rab yi nga xamante bi tamit tooke ju bon lan yor te it ñu soxla doomu aadama lan moo tax ñaare dañoo am lien ak nit ñaare fu nit nekk leen gën a sawar ndax ñoom bu ñu demee ba guddi dañuy soxla ngetuk doomu aadama moo tax ñaare ok moo tax ñoom dañoo soxla nit lool fu nit nekk rek nget gi mooy odeur bi surtout ñaq ni ku ñaq wala ni ko summi ay yéreem ñoom bu amul luñ lekk mën nañoo dund bànneex la ci ñoom daal moo tax nit ñaare dina nelaw mu ñëw ba tiim ko nooyi googu muy sànni mu ciy regg mu ko day def loolu waaw maanaam moom nag ñaare ak lorom lu ci ëpp ci yuudi lay jóge wala ci saw mi am sawam nag moo gën a bon poson moo tax nag ñaare di ub ñam moo gën a wóor bañ koo ub waaw. moo am na lu mu ragal loo xam ne boo ko defee du nekk si loo xam ne wóor na bopp bi dafa jaar. kay waaw xottu buy bii nga xam ne boo ko roofee sa néeg xam naa loolu nag daal silwisi waaye bu njëkkan boo ko roofee ci néeg ñoom dañ koy daw xottu buy. waaw wuy waaw wala nga ut laaj bi am xatax bi waaw kay wala nga ut laaj wala kaafoor bii déedéet wala naanaa moom daa ragal naanaa ngetug naanaa da koo ragal lim gën a bëgg nag mooy nget
ngatum doomu aadama ñaq wa wala lañ ko doon yem parfum sax bu njëkk da ngay dégg ñu la parfum unk da koy rey waaye déedéet waaw da koy miiral rek mën na ko miiral ba mu ñàkk waaye taxul mu dee waaye waaw mu laa day nen waaw day nen astaghfirullah waaw day nen waaw day nen ndax moom tamit ay nenam bëriwut boo xool ci diggante ñett ba ñeent waaw ci diggante ñett ba ñeent ba ñaar ci noonu lay kiyee moom tamit ci wàllum sëyam nag dafay communiquer soo ni unk bu góor bi ak bu jigéen bi duñ bokk fu ñuy fanaan comme ni ko jàmbur bi defee wax loolu ñoom ñaar duñ bokk fu ñuy fanaan da ci ëpp waaw noonu la waaw duñ fanaan bari na rabi àll yoo xamante bi waaw dañuy sëy ñoom dañuy communiquer buñ soxlaantee la ñuy jegeñante bu fekkee ne soxlaa wontu nag dañuy soriante comme noonu sëñ bi wax jàmbur yëpp noonu lay def ba communication bi ay sab la ay bruit la ñoom noonu la ñuy def ay code la waa ci ñoom noonu mooy seen waaw ndax am na lu koy lekk luy lekk waaw unku waaw muus baaxooñ jam na ko lool du ko wàññi dara déedéet du ko wàññi dara donte poson la nag waaw kanaara da koy lekk kanaara day lekk moom kanaara da koy lekk waaw di siyaare suñu Malick di ko sant ci njariñ yu bari yi mu fi wax waaye li ma gën a yéem ci wax ji mooy maam mu'jiza nabawiyya bi ci am maam miracle prophétie bi ci am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere gi mu ñu ko tere maanaam ni am na juróom-ñaar yoo xam te nii dañ leen di rey ci xaram di leen rey ci xel maam boo leen gisoon ci wetu kaaba gi sax dagan na nga rey leen waaw nga xam ne kaaba gi dañoo wax ni kenn waru faa rey kenn du fa rëbb pitaxum kaaba gi sax waroo koo naawal wala madina waaye bu doo am ab unk nga fa gis da nga koy rey nga xam ni kon mbon gi nga wax ci moom yëpp mi ngi ci moom waaye ci borom xam-xam yi daa am ñoo xam ne wax ni wunku ci giiru seytaane la bokk am ñu wax loolu ci ñoom ci giiru seytaane la bokk te li nga wax léegi ni day gis ci kanam di gis ci ginnaaw yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum day mel da koy gën a firndeel da lay gis te doo ko gis sax far ndax mën ngay nelaw muy jakaarloo yow di la gis te noonu muy jakaarloo yow di dund ci sa nget goog nga wax day mel ni kon li seytaane yéen doon seen wax ni seytaane day naan deret doomu aadama day nuru loolu tamit waaye li ma ci gën a yem mooy li nga wax ni li suñu bas wax léegi ni maanaam boo muuroon ab kaas du ko jege yéen tamit sa am avant 1400 années waxoon ñu ne bu ngeen di tëddati tëj leen seen buntu kër fay seeni lam te muur seeni bool waaw xanaa dafa war ngeen muur seeni bool kon nga xam ne kon day mel ni ngànnaa yi yonente bi loolu moo tax suñu wax ni maam boo ko muuree noo ko waxee sax am boo donte ak kudd la sax da koy mar maanaam nit kuy nelaw nii di xeeti yuut ak yooyu maa ngi tuub ci kàddu gi baat bi mag ñi wax nañ ne unk bu ko séenee mën naa fekk nit ki nelaw ba fi mu tëdd mun naan yuut yooyu ba mu jeex mu demaat te du ko laal borom mën naa ba ñu yeewu sax waaw da nga faral di def waaw bokk na ci moo koy gëstu yi ma mag ñi doon wax waaw amul benn yax de suñu Malick moom dana ci xuus moo jigéen man nga ragal gu ma ko ragal woon tax ma daan ko gëstu ba xam am na ji waaw day taalit nag ndax day taal ay néegi ñax yu bari yi nga daan dégg ci àll bi mu jékki-jékki tàkk ñu naan daa jommi ñaari unk wax nañ ne yu mag yi am na géex gu muy géex ko xam ne bu génne cokkooruk sawaraay génne ci gimiñ gi boo ko fekkee ci xadd bi rek yëpp da koy taal waaw loolu yi daa mel day gën a firndeel li ñu wax ni ci giiru seytaane la bokk ndax seytaane ci sawara lañ ko bind xam nga te wax nañ ni maanaam lépp lu am ay yuut ci rab yi maam yuut ya mën naa nekk tooke rawatina bu dee moom moomu wala dawkatu guddi
xam yonent bi sax ci ak ñawam sax nee na daw ko guddi boobu fi ne bu yutoon ci ab bool maanaam fokk da nga koy raxas juróom-ñaari yoon benn bi ànd ak suuf te taxul muy sobe yuut yi du sobe waaye teew dafa am posen am kon day mel ni kon li nga wax nii léegi ci li muy def ci yuuti damaa dem waaw suuf si bi ñu ko laaj imam Maalik dafa wax ni kenn xamul lu tax yonent bi wax am mbirum boo xam ne waaye ñenn ñi dañuy wax ne xëy na day dindi micro nee nañ sax boo ko raxasoon sax ak saabu sax maam sobe si du deñ maanaam tooke ji deñ waaw kay xam naa loolu lay doon waaw ginnaaw kanaaram moom day lekk wënk bu tax kon léegi ñiy jëfandikoo kanaaram ñoom talaabus tax ñoom di lay wàññi dara waaw suñ imaam xam naa ne laaj boobu nag am na solo nga xam ne fi mu toll nii boo xoolee maanaam li nga xamante ni boo da nga koy lekk saa bu duggee ci biir bi rek toog